site bi di Daara J TV njariñ rek la njariñ rek la a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahir rahmaanir rahiim wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an qutbil maktuum wal barzakhil maktuum mawlaana abil abbaasi ahmad at-tijaani ash-shariifil hasanil faatimi. mbokki gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay yi ñépp di jiital ci nuyoo bi xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour di ko ñaanal yàlla yal na yàlla guddal fanam yokk wéram bu baax a baax noonu lañ koy ñaanalee tabaarakallahu njabootu Seex Seydi El Hadji Malick gépp waaye rawatina tabaarakallahu suñu sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz di ko ñaanal yàlla moom it yàlla may ko fan wu gudd yàlla may ko wér ak mboolem ay magam ak i rakkam yépp noonu la ñuy ñaanalee ba tey bépp jullit tabaarakallahu yàlla defal la jàmm tabaarakallahu di waxaat ba tey ne nañu dem abonné ci site bii di Daara J TV njariñ neen la kon na ñëpp daw tabaarakallahu abonné ci site bii. seen mbokkum daara la seen mbokkum taalibe ñu koy wax maam bu sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz tabaarakallahu ñu fas yéene ànd ak yéen tey ci guddi aljuma ji mu nekk guddi goo xamante ni la maam Cheikh Seydi El Hadji Malick waxoon rek ci xilaasu zahab tubaanu amaluna yowma alxamiisi lahu wa yowmu lisnayni fi istigfaari zil jurumi. tabaarakallahu mbokk mi yëg nga ni guddi aljuma bu nekk dossier yi nga defoon ci semaine bi yépp danañ ko jox sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla muhammad ne ko dossier bii de diwa ko defoon ci semaine bi def na lii maa ngi lay ñaan yow yàlla nga jéggal ko. en même temps tamit guddi altina bu nekk tamit noonu lay demee kon tey jii di guddi ajjuma ñu bëgg tabaarakallahu bàkkeelu ci leeru yonent yàlla muhammad ñu waxtaan ak yéen ana kan mooy sayyidina muhammad tabaarakallahu ci ban anam. xam ne yàlla daf ñu bëgg yàlla gis nga ba mu waxee ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yëg nga ne xattaa yonent yu jiitu sax doon nañ ñaan yàlla boole leen ñu bokk ci xeet yonent yàlla muhammad. est-ce que yëg nga loolu yàlla ñun nag la may ñu bokk ci xeet yonent yàlla muhammad donte ñoom tamit mission yonent bi lañ doon dox. moo tax may faral di wax naan àdduna bi benn sëriñ a fi nekk benn yonentu rek la yàlla yónni mu yonent yàlla muhammad. wa xalqul axlaaqi baaxul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami. yàlla bind gi mu bind mbindéef yi ak yónni gi mu doon yónni yonent yi du lenn lu dul pour ñu xàllal ki war a ñëw te mu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moom rek lañu yàlla royloo moom rek lañu yàlla bëgguloo. yëg nga ne ni nga waree bëggee yonent yàlla muhammad waroo koo bëggee sax sa yaay bi la jur. ni nga war a bëggee yonent yàlla muhammad waroo koo bëggee sax sa sëriñ bi nga xamante ni moo lay defal tarbiya. bëgg yàlla ci boppam jàppal nañ mooy bëgg yonent yàlla muhammad. bëgg yonent yàlla muhammad mooy bëgg yàlla piir. qul in kuntum tuhibbuuna allaha fattabi'uuni yuhbibkumullah. yàlla nee na bu ngeen bëggee man yàlla bu fekkee bëgg ngeen man yàlla ma bëgg leen seen bëggal ci man ma reconnaître ko dëgg-dëgg yàlla nee na mooy bëgg leen sama waa ji mu yonent yàlla muhammad. moo tax am Seex Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu xam ne àdduna bi lenn rek mu ñu mën a sauver kenn rek la ñu am kenn rek la ñu yàlla toppaloo kenn rek la ñu yàlla royloo. Seydi Hadji Malick lépp mu jël ko jox yonent yàlla muhammad te yamu ca mu ne yéen ñi ma gëm te ànd ak man ci lii may dox kaay leen at mu ne ñu màggal guddi juddu yonent yàlla muhammad. donte nag ci réew ñi ngi naan gàmmu bidaa foofu dinañ ci taxu tuuti. yëg nga ne ci boppam wallaay sa kullu bidaatin muharrama nekkul ne bidaa boo gis rek ñoo dafa xaraam. du bidaa yëpp a xaraam. bidaa
am na bu xaraam bidaa am na boo xamante ni ci boppam dañ koo ŋàññi waaye bidaa bii nii nga xamante ni mooy màggal juddu yonent yàlla Muhammad bidaa bu rafet la. tey bàyyi xel bidaa ñaar la dafa am bidaatul boo xamante da lay yóbbu ci huda am bidaa boo xamante ni da lay yóbbu ci dalaala. léegi bidaa bi nga xamante ni ci boppam mooy tax nga mën a tegu ci yoon mooy bidaa bi nga xamante ni moom la Seydi Hadji Malick indi te mu rafet tamit lan màggal juddug yonent yàlla Muhammad waaye bëgg yonent yàlla Muhammad yàlla ne ni bëgg leen ko ngir man yàlla mu bëgg leen waaye màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam est-ce que du tax yàlla bëgg la parce que bëgg nga bëgg yonent yàlla Muhammad moo war a nga koy màggal ngir ci boppam yàlla jox la ci ay leer ngir ci boppam yàlla gën la sopp la yonent bi kon kay lii rafet la moo tax sama Seydi Hadji Malick wax ci Xilaas Zahab ne wa qul min al bidai mustahsanaati qiyaamu zikri inda tuluu'i shamsi lam taghini xaw ma ban bidaa de waaye bidaa bii nga xamante ni man Hadji Malick sos naa ko fii ci Sénégal xaw ma fan de waaye fii ci Sénégal te muy guddi gàmm bu jot ñu ñëpp ñëw Tiwaawan ci boppam ñu àndandoo wala fu waay mën a nekk ñu màggal guddi yonent yàlla Muhammad parce que tudd yonent yàlla Muhammad nga jug di fitasu jël li nga am joxe ngir yonent yàlla Muhammad waaye bidaa bu rafet la bidaa bu rafet la kon dinaa laaj ñi nga xamante ni dañuy nekk di ngamte yor seeni làmmiñ di wax question yi laa leen posé buñ ko xamee nag ci boppam ñu doog a waxtaan ci ana lan mooy bidaa bu rafet ak bidaa bu rafetul yëg na ne am na bidaa boo xamante ni waajib la am na bidaa boo xamante ni mandub la am na bidaa boo xamante ni ci boppam makruha la am na bidaa boo xamante ni ci boppam muharramun la ah léegi yii nag yow mi nga xamante ni yaay contour naan bidaa boo ko xamul est-ce que mën nga contour ki jóg ngir màggal yonent yàlla Muhammad te bidaa nag buñ ko waxee yëgal ne kon bu fekkee bidaa dafa xaraam rek dëgg la am na yu xaraam sa baay bi la jur sax ci boppam kon dafa xaraam moo tax góor gu wax ne iz law kaanat kadhalika kon la xaruma jam'u ubayyin bu dee bidaa bii mooy màggal guddi yonent yàlla Muhammad bu dee dafa xaram jàppal ne sa baay bi la jur sax ci boppam dafa xaram kon bidaa mooy lu ñu sos ci ginnaaw yonent yàlla Muhammad te suñu bàyyi ci ginnaaw yonent bi lañ judd boo xaraamalee bidaa ci boppam na nga xaraamal ci boppam téye kaamil alxuraan di ko jàng boo xaraamalee bidaa ci boppam na nga xaraamal ci boppam ne yow mii nga xamante ni jàng alquran ba mokkal ko jël sa téere wala nga jël say fooy wala nga jël sa daa wala lu mën a doon nga bind kaamil alquran ba mu jekk ba mu yegg kon jàpp ne kaamil boobu waratoo cee jàng parce que bidaa la ginnaaw yonent bi la ñëw kon nañu góorgóorlu Seydi Hadji Malick ci boppam lépp lu mu indi lu leer la wa qul min al bid'i mustahsanatin qiyaamun inda zikri tuluu'i shamsi lam taghini kon nañ ko màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba yàgg jël jaaroom jox ko Seydina Abu Bakrin as-Siddiq moo tax Abu Bakrin as-Siddiq amul kenn ko gënoon a bëgg yonent yàlla Muhammad amut fii nga koy xamee moo tax mbëggeelam ci boppam yàlla nangu ko yonent bi dafa jël benn jaaro jox ko Seydina Abu Bakrin as-Siddiq ne ko demal ci tëgg bi mu bind ma ci jaar bi laa ilaha illa allah dégg lu baax lu mu lay wax Abu Bakrin as-Siddiq jël jaar bi dem ci tëgg bi ci boppam mu bind ci laa ilaha illa allah te en même temps Seydina Abu Bakrin Siddiq ne ko nañ ci dolli muhammadu rasulullah mu indi jaar bi ci boppam yonent bi xool ko ne ko waa lii ñu ci dolli lu tax ñu dolli ko ci Seydina Abu Bakrin Siddiq moo lu mu ko tontu wax dëgg yàlla sa tur ak tur yàlla duma leen tàqali mu ko dégg sa tur ak tur yàlla duma leen tàqale nekkee jaar bi ci boppam am na beneen tur bu ca dolleeku nekkee tur bu ca dolleeku xam ne laa ilaha illallah la ko yonent bi santoon waaye jaar ba mujj naa am laa ilaha illallah amaat muhammadu rasulullah amaat Abu Bakrin as-Siddiq waaye yonent bi ne ko waaw d'accord laa ilaha illallah maa la ko sant sayyidina muhammadu rasulullah ci boppam ci la bokk te yaa ko ci def te ne nga sama tur doo ko tàqaleeg tur yàlla waaye léegi li ci topp nag avant Abu Bakr Siddiq di tontu Jibril ñëw ne tëll
Allah ko Jibril wax ne ko Seydina Abu Bakrin Siddiq ci boppam ni mu bañee tàqale sa tur ak tur yàlla ci boppam bàyyil xel ne même yàlla tamit ci boppam moo bañ tàqale turu Abu Bakrin ak Siddiq ak sa tur looloo waral ci boppam yàlla jox ma ndigal ma doole ko ci. kon bëgg yëm ci yàlla Muhammad boo ko defee dëgg yàlla ci boppam daf lay sopp ba lépp loo am ci boppam daf lay sopp. yëg nga ne lu tax sànq mu ubbee tubaanu amaaluna pour Abu Lahab ana kan moo ko gën a bon ana kan moo ko gënoon a bañ yonent yàlla Muhammad waaye keroog ba mu yëgee ne yonent yàlla Muhammad judd na moom Abu Lahab ci boppam dafa kontaan bég ba goreel benn jaamam bu ñu tuddee Suwayba moo tax ñu ne guddi ajjuma bu jot Abu Lahab ci boppam li muy bon nekk ca safara bu gën a tàng yëg nga ne guddi ajjuma bu jot mbugalam dañ koy oyofal ci diggante baaraam bi rek la ñuy mbugal. waa léegi moo tax waykat booy ne ida kaana hada kaafiran jaa zammuhu bi tabbat yadaahu fi ljahimi yamu ca de mu ne mu xallada ata annahu fi yowmi lisnayni daiman yuxafafu anhu sururu bi ahmada kon nag fama zannu bil abdi alladi tuula umrihi bi ahmada masruran wa maata muwaxida waa ki nga xamante ni ci boppam kontaan rek moo waral yàlla di oyofal mbugalam guddi ajjuma bu jot ak guddi altine bu jot ngir kat bëgg gi mu bëggoon ci juddug yonent yàlla Muhammad loolu rek la ko yàlla di oyofale mbugalam te moo gënoon a bañ yonent bi ba yàlla wàcce saa ne tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnee yëpp dal ci kawam yàlla ci boppam di xasal yonent bi di tontul yonent bi lii lépp dal ci kawam te guddi ajjuma bu jot mbugalam yàlla oyofal ko ngir lan bëgg gi mu bëggoon ngir yonent ba mu juddoo mu jaare fa goreel jaamam lii moo tax mu am mbugal bu oyof bu guddi ajjuma bu jot wala guddi altine bu jot. waaw góor gi ne waa léegi ko ana lan ngay njort ci ki nga xamante ni moom ci boppam léppam ba mu juddoo ba ni mu génnee àdduna lépp dafa ànd ak di bëgg ci yonent yàlla Muhammad dafa ànd ak di sopp judduna yépp ci bëgg yonent yàlla Muhammad yemu ca mu dee ci boppam ci wéetali yàlla ak bëgg yonent yàlla Muhammad kon kii ëllëg ana lan mooy payam kee dafa bañ yonent bi bañ ko ba kontaan ngir juddu yonent bi moo tax yàlla ci boppam di woyofal mbugalam kese waaye ki nga xamante ni mu juddam yépp wala dundam yépp léppam da ko jël jox ko yonent yàlla Muhammad ngir lan masruuran waaye kon kooku ana lan mooy payam ëllëg kon nu ñu bëggaat yonent yàlla Muhammad mbokk yi adduna bi amul kenn ku fi ne moo tax boo jàppee ne yow yàlla jaamu gi nga koy jaamu daf koy yokk iseen bu bàyyi jaamu gi ba xam daf koy wàññi ñun suñu am kenn rek moo tax ñu am mu yonent yàlla Muhammad wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidil mahmudi wa huwa habib bind gi yàlla bind mindee fii te muy ñun ñii ci boppam ak lu mu mën a doon dara warula ko lu dul jëmmam ja te muy benn di soppem ba di léppam te mu yonent yàlla Muhammad kon nañu bëggaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi yal na yàlla barkeel ñu yal na yàlla taas ñu ci barkeel leer yonent yàlla Muhammad parce que nag nit ku ne war nga delloo njëkkal yonent yàlla Muhammad nit ku ne ndaa la nga naanee woon fexeel boo góorgóorlu ci boppam boo naanee pare pot bon nga ko fa delluwaat te suñu ndaa nag suñu naanuwaay pot ba lépp benn jëmm la te mu yonent yàlla Muhammad kon yal na yàlla barkeel ñu mbokk yi yal na yàlla taxawuñu bi jaahi rasulillah seen mbokkum daara la seen mbokkum taalibi la ñoo wax dëgg-dëgg rek yonent yàlla Muhammad tey rek dañ ko doon commencé rek insha allahu taala sax guddi ajjum bu jot ñu barkeeloo ci yonent yàlla Muhammad indi ci lenn rek ngir ñun ñu mën koo jariñu suñu cofeel ci yonent yàlla Muhammad mën a yokk yàlla nañ ko yàlla defal ñu ñëpp bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu tu tànk laawoon ba may dem daara yàgg na lool te booba man xawma lu njëriñ ci biir daara leen ngeen abonné ci site bi di Daara J TV njëriñ rek la